ñi yaakaar ne mbas ma jóge na fa dee waaw juum nañu dee vox populi ne dama ne la bilan ñeenti weer yi la téeméer boo jël dee fanweer ak juróom-ñett ya jàngoro jàng ak ñoom la ilaha illallah dama ne la ñaari junni ak juróom-ñaari téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom dee ci weeru juin bi lay waaw juróom-ñaar fukk ak ñeent ñoo ca dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun la ilaha illallah dama ne la téeméer ak ñaar fukk ak benn ci ay doomu aadama léegi ñoo ca dee allahu akbar la ilaha illallah juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent ci ay district sanitaire ñoo am waaw dama ne la juróom fukk ak juróom-ñett yëpp jàngoro ja kon dugg na fa professeur Mamadou Diarra bi ci yéene kaay gi waaw nee na fukki doomu aadama yoo xam ni kon yóbbu nañ leen sowe taas ñeent yee dañoo dee juróom-benn ya kon ñoo wér libération yéene kaay ne Sénégal dee passé na kon juróom-ñaari junni ya Ndakaaru Njaay jël Joob moo jël bee ak 5254 cas Thiès dee raw nañ léegi kon Diourbel allahu akbar fanweer ak juróom-benn kon ñoo nekk sowe taas li directeur u SAMU bi wax looloo doy waar parce que waa ji dee waaw nee na ay ndaw di ay jeunes yoo am fukki at ak juróom-ñett ak fanweeri at ak juróom yóbbu nañ leen sowe taas réanimation yéene kaa gi ne professeur Seydi de waaw daal dinay xamle waat ne am na ay signes yu bees boo ko gisee ca yow day jàppal da ngaa corona mardi tali professeur Moussa Seydi ci tribune yéene kaay ne maanaam boo demee ba loo lekkati du saf loo nooy du la xeeñ dara jàppal Le Soleil yéene kaay ne moo taxit xeex ba dee gaañaa ngay changé na kon nañ doon xeexee stratégie ba waaw laaste xeex bu bees bi kay même test yi sax nañ ko doon defee dee léegi nag noonu way prise en charge ba léegi ca biir kër ya léegi ko yéene kaay ne en tout cas day lii ragal lu na de passé nañu juróom-ñaari junni de professeur Seydi de ci dogal yi nga xam ni kon moom la président Macky Sall jël waaw nee na technicien bi daal xam nga lan mooy taxawaayam di xelalaate di gunge fi ñu war a jaar rek waaye nekkul ne technicien bi danaan d'accord naa wala d'accord uma de ci ay dogal yoo xam ne état mi ngi koy jël dégg nga de critique yéene kaay ne en tout cas corona jooje waaw daal dina fii dëkk de dama ne la wut na fi kër dëkk na fii ndax léegi nag lu tolloog ñaari téeméer ak fanweer ak juróom-benn ci ñoo xam ni kër docteur la ñu liggéey daal dinañuy daanu kon ca feebar ba corona nañ juróom ci ay agent yoo xam ni kon ca seen o la ñuy liggéey daanu nañu ca Touba ke benn góor goo xam ne mag la mooy dox ba ci yàgg daanu dee allahu akbar termine yéene kaay ne ca njaareem ke benn élève bu CM2 waaw moom la ñu xool ne daa positif kon corona tëj nañu école am ba dëgg la Kalidou Diallo mi nekkoon nag ministre éducation nationale ci l'Observateur nee na gis nga année blanche waaw musiba mbaaba kumal nguur gi lu tollal junni ak juróom-ñeent fukk ak juróom ci ay milliards lay perte allahu akbar direct news ne ñetti pouvoir yi fi nekk de corona ja wàccee na leen daaneel na leen di pouvoir exécutif ba législatif ak judiciaire waaw dama ne la doomu jàngoro jë daal di ne tëj na kon attekat ya juge ak magistrat yi ak greffier yo doomu jàngoro jë yemu ca assemblée nationale gële ñaareelu ni koo xam ni kon mbir ma dal na la allahu akbar ca palais ba président Macky Sall ak ay ministre am de waaw doomu jàngoro ja wàccee na leen même bu dee yegguñu teer laata loolu ca korite ga de rako Macky Sall de Aliou Sall ma lay waaw corona na yéen kaay pa jogoy fee mi ne président Macky Sall laa ne il faut que ñu wutal ko nag ab protocole boo xam ne de da koy sàmm de tant que doomu jàngoro jàng ci réew mi kon di dund ak ñin nag laa la wax dëgg la source aane doorante misil ya de ma nga ministère sànga parce que Ibrahima Soukandé la Diouf waaw DRH ba nee na gars yi daal bu ñu bëggee dara ci man te loolee man ma teewuma ko dama naan déedéet bu dee nag ñoom loolee la ñuy tuddee ne damaa naqaree dëkkal waaw kon damaa naqaree dëkkal Seydou Gueye ci enquête yéene kaay waaw nee na président Macky Sall mës ta jëndee koom-koom gi la wàllu wér gu yaram déedéet ñoom ñaar ñëpp la bëgg a sauver muy économie bi ak santé bi laa la wax sur quotidien en tout cas ndimbal li nga xam ne moom la ñu jaglelee askan wa de ceeb baak diw baak pata waaw ay jafe-jafe yi neen la di jafe-jafe yi neen la termine yéene kaay ne jafe-jafe ba tey la ci àjjuma ji ca marché Sandaga mardi Italie la ilaha illallah dama ne la marché Sandaga tey ci guddi bu 10 heures jotee la kondrani di daaneel mardi Italie la ilaha illallah ba gay ca Vox Populi nekk marché Sandaga waaw nee na bis bu ñu ñëwee ngir wàccee ma kon par force jëlee ma fii danaa jël essence sotti ko sama bopp daal sama bopp laa la wax la ilaha illallah déet waay gay njoro kay la quotidien yéene kaay ne tubaab yi ne duñ fa dugg ñun tam ñu ne doo leen fa dugg lu may da ngeen am visa waaw kenn na xamatul foo jëm exclusive yéene kaay ne wàllum industrie de ministre Moustapha Diop waaw ma ngay kattanal nag ñey yëngu kon ca wàllum acier 24 heures yéene kaay ne dossier ndengaleer ba de waaw Macky Sall mi lay est-ce que wax nañ ko lu fa xew ministre Seydou Gueye de ci enquête yéene kaay waaw nee na gis nga coowal suuf nag fi mu nekk nii fi mu toll ci réew mi war nañoo auditer nag suuf si yëpp looloy dëgg de suuf si corniche ba de waaw tribune yéene kaay nee na la xew nag ci diggante appartement restaurant ak 700 millions ak terrain waaw Pierre Atepa Goudiaby de dem na bay wax Aby Ndour rako Youssou Ndour ne ko boo ma joxulee sa bopp de ma séq ak yow naka sudul noonee danaa la yàq sa bibe bii dee dana fi jóg Aby Ndour nee na Pierre Atepa Goudiaby dem na ba naan ko danaa wut téeméeri avocat te mënoo wut benn danaa tijjugal jàngu bi lée di église bi danaa la yàq yow Aby Ndour boo ma joxulee sa bopp way samba yéene kaa gi ne ñan rayoon commandant Tamsir Sané de ñoom pël bu rafet waaw seen kiiru dund lañu wax ne nañ leen ko te garay bi te Camara tamit de Pape Aline Fall
waaw moom it giiru nduróom 24 heures yéene kaa ne léegi ne comme que couvre-feu ba jeex na ak état d'urgence ba waaw Ousmane Sonko parti bi le di Pastef de la ñuy sàkku daal mooy élection yi nañ leen ci jublu na processus électoral ba loolay dëgg critique yéene kaa ne élection locale yooyu waaw Idrissa Seck de amagum na ñeenti punkalu yu ànd ak moom muy Alaaji Malick Gakou Maître Madické Niang ak Ibou Soumaré ak Papa Diop yéene kaa gi ne élection yooyu de bu amulee coppite weeru mars 2021 la war a am tey jamono jooja l'observateur nee na kaso yi ci réew mi de ma ngay toj ndaxte bugg a seli ñibbi na après ngay dellu Karim Xurum Xaax ma nga ca biir kaso ba li ta ko say campé naa la nga ne la yënga-yëngal am na fa ak Thiès ak Koutal gaañante yu métte métte am na ci diggante prisonniers yi lée ak garde pénitentiaire yi dëgg la termine yéene kaay ne boo leen bëggee dégg-dégg de waaw Sénégal moom république bi nangu nañu ko mar d'Italie waaw ñu wax koo ñàkk koo wax nag ñu bëgg ak bañ ñi nga xam ne ñoom ñoo ciy te réew mi de jël nañ suñu république bi def ko seen moomeelu bopp laa la wax propriété privée dëgg la parce que nii Macky Sall kon yoree réew mi tey waaw gàddu lépp bokk uuf frankulaayu toogaale maanaam ci kaw gàttal daal Macky Sall pouvoir yëpp la jël laa lay wax ni daal di ci frankulaayu dëgg la muy justice bi assemblée ba ci exécutif bi la mu doon tuumaal Abdoulaye Wade yëpp moom Macky mi ngi koy def te nag boo sàgganee de nit ñi ne nañu mujj wax ak Macky Sall mi la de parce que nag réew mi fi mu nekk nii fépp fay mitti nag laa la wax dëgg la dem naa ca lamb ja suñu lamb ne Balla Gaye de ak Gris Bordeaux waaw combat ba léegi taxaw na parce que ñoom ñaar ni ki démb de jot nañ seen avance yéene kaa gi ne waa rëg-rëg moom lan moo tax gars yi duñ jël avance am muy Sa Thiès muy Gouye Gui muy Yékini Junior muy Garga ak ñeneen sax waa rëg-rëg laa ne lan moo tax gars yi duñ jël avance am xëj na dañ koo ñemewul xaayaar na ku dégg séeréer waaye nag ak luñ ko ragal ñoom mbër yooyee ak docteur Alioune Sarr waaw buñ fàtte pétrole bi de parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat tam dañ ko fiy tere